dem naa tribunal pooki yaay ma ne ko salaamaaleykum doo ko def ndeysaan daaw la woon ci weeru koor bi ba weeru koor ñëwaat na def na 1 an xanaa loolu mooy dossier classé sans suite dossier 1 an ma ne ko waxoon naa la ko man sëñ bi sama combat ko si dugg da ngay mujj gaare da ngay mujj toog mu jékki-jékki jëlaat yoonam jël sama vidéo dugal ma si kontam defal ma genre documentaire def ordinateur dugal ci sama gàlle fi ma dëkk ma ne ko lii rek jox na la toor boo demee ne da nga porter plainte nga jëli ci sama gàlle fi ma dëkk nga def ko vidéo dugal ko sa compte TikTok loolu bu ñu demoon police rek dem leen ne xool leen TikTok am sama kër la dugal menacé ma ñëw ba sama kër kii xuloo la xeex la mu daanu ko te bu ne ni ko bu dee fayoon nga si avocat yi yooyu amuluñ la njëriñ bu doon demoon nga si OFI tamit OFI boobu amulu la njëriñ parce que man OFI andiwuma si réew mi te du OFI may génne si réew mi boobu ba léegi maa ngi bëgg a yàgg si réew mi wax dëgg fa yàlla bon après nag mu toogaat si TikTok bi di defar war mais après si la ko ñu bëri désabonné si la ko ñu bëri seetaanatul te benn instant mu ngi doon woo ay MMK di invité gars yi di def ay débat ñëpp gis ko c'est un gars sérieux mais ba mu duggee si man la ko nit ñi commencé naan kii mooy diw boobu la yàqule ba tey ji buy live léegi pour moom 1000 personnes sax problème la waaw boobu la jékki-jékki son ma ko yi boobu la ko sànni sax xaj Sénégal la ko ay son ma ndeysaan waaye ma koy waaye ndeysaan barki sëñ Babacar Si barki sëñ Babacar Si barki sa ma ko saay affaire yi du doole pexe la Power on. Bluetooth mode. loolu yëpp non yi ma gën a métti Low battery. Please charge. loolu batterie waaw mu ne lu ma gën a métti mu saaga Sonko mu saaga Ousmane Sonko mu saaga Rox mu saaga Ousmane Sonko parce que boobu bëgg na iri nitu Ousmane Sonko yi bëgg na iri nitu Rox yi man ko loolu génnewu la si sëñ bi saaga Ousmane Sonko maa tey saaga Rox maa tey nitu Sonko yi nañu ñëw nitu Rox yi nañu ñëw Kaliphone Sall la man rek ak maa wowle kay xanaa laajoo ma sëriñ ngaa kay ma ne ko xanaa laajoo ma sëriñ ngaa kay TikTok bii ku ma si masa amal tàkkusaan nga woy mbay sëriñ ngaa kay ba ma ko roulee si farine bi ba téegal dafa gàddaay ma ne ko sëñ ba daw na sëñ ba jël na congé 1 mois sëñ bi raar TikTok bi ma génnee ko saako yi moo tax sëñ bi ba yombal xiyaam lu xew rek faw mu jéem ma saaga quoi parce que li ma ko def non kenn mus ko def ci TikTok bi jamais saako yi laa ko génnee ne ko demal vacances demal 1 mois saa waay ak nu mu bëggoon taal live ngoon bu ñëw bu ne dem ci dóor di si fayu doon xappi bu doon live addunaay nit di ko seetaan mu ñëw naan moom moo jee dëkk bi yëpp jox ko nopp nag sëñ ngaa kay yéen seen bopp xam nga ni bayrem bi maa ko yóbbu maa ko ñoddi boobu bu taalee live ay 8000 10 000 personnes lay am naan moom moo jee Zeynab Ndour sëyam bi du yàgg Viviane Ndour Doro Gueye Clara lu ne mu dugg si teg na moo téegal gaynde bu ñëwee teg koppati bi di def nii ma ne ko ndànk rek maa la jàngal réseaux sociaux maa la jox alluwe na la taril xam nga ni ku la jàngal nag kooku bu wanee danga koy téegal day doy waar te man dama rax caay-caay fi ngay di gis nii da man côté bu ne laa mën a combat ni ma neex laa koy rythme bu ma neexee andi combat boo xamante ni damay daanu yaasin damay ñëw saaga sa ndey ba sama gémmiñ bi fuur bu ma neexee ma ñëw rythme ko wax ak yow loo xam ne xoola boo ko déggee nit ñi duñ toog déglu dañuy xam ne lii kali wax lii c'est déggable man nu ma neex laa koy rythme mun naa ñëw andi yaru bi mën naa ñëw andi dof bi ça dépend ni mu koy bëggee mën naa xam benn instant comme danga ma def lu kii toog fii di andi yaru bi du arrangé damay ñëw saaga sa ndey ku bëggul déglu bu mu déglu loolu maa koy tey
mais bu dee saaga woo ma da nga def geste xas wala geste gaaruwaale du ma ñëw di tëb di saaga damay ñëw di la roof ay bal yu sedd kuy nga koy consommer ku dégg nag ni wap pop li saaga sax ko gën man noonu laay xeexe ngaa kay ne ko tëral wàccee ko génne ko saako yi mu voyagé ba tey jii buy live pour mu dajale 2500 personnes problème la ba tey jii ngaaka bi kontam am na million ak lu teg buy live pour mu dajale 2500 personnes problème la moo tax mu ñëwoon fee di def my best bu góor ma ne ko moo tax mu ñëw di def my best bu góor parce que dem na gis my best buy live 15000 personnes lan la affaire taat ba ma ko juutalee ba ma ko maralee ba ma ko maccalee ma ne ko nga commandé my best ñu commandé la my best bu Bambey saa waay bokkul yéen gis ngeen ko moo tax mu jékki-jékki naan waaw yaa ngi koy ñam lu neex yaa ngi koy doxal yaa ngi koy puub ay waxu dof pour nit ñi toog foofu di ree pour nit ñi kaay leen déglu pour nit ñi nekk 20000 personnes nit ñi ne ko na sa yii doxul yenn dof yi rek ñooy toog foofu di ko seetaan parce que boobu buzz la si jublu pour wut ay flow pour wut ay nit yu koy déglu tandis que my best bu koy def day ñëw teg ko ci code day ñëw argumenté ko teg ko ci code ay nit di wax seen problème mais moom mooy ñëw amul nit yi ñëw seen problème mu ay nitam ñoo ñuy yëg allo waaw wàccal live fi mu tay lu ko coupé mooy dox yooyu yëpp mooy woo ay nitam naan xoola fii ngoon ñëwul ci live fi nga bandilu ñëw salaamaaleykum sama sëriñ yow rek laay topp man daal sama jëkkër daf ma def lu ma métti ok sama jëkkër daf ma def lu ma métti xam nga mu sa jëkkër moo def loolu waaw mais est-ce que du dangaa namm affaire yi rek waaw wàccal fekk ñoo ñëpp moo leen contacté c'est pas naturel sëñ bi da ngay xaar fëgg nga côté bu ne woo nga fi ay noddukat ak ay jàngkat ak ay taalifkat ak my best lu nga fee harmoniser nga def nga lu ne da ngay xaar il faut être caliphone pour occuper les réseaux sociaux 24 heures sur 24 te baar bi du wàcc da ngay xaar ayo bokkul commandé my best ñu livré la my best bu Bambey ma ne ko di nga jooy ba wat loolu tricherie ku nekk ak li nga andi si TikTok bi ku nekk ak li nga andi si TikTok bi warutoon sax my best lu mais vie moo ko jaral vie du noonu